asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaan mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo tey ji ci àjjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars 2022 li gën a fës mooy asamaan soo xam ne daanaka ràññeen la bu baax mais nag tàngaay boo xam ne mi ngi ci digg réew mi tàngaay bu fës tandis que bu ñu demee ci diggante Ndar ak Ndakaaru féex la ñu am surtout ci guddi gi jëm ci fajar ñu xool niir yi nu muy tëddee ci Afrique sowu jant niir yoo xam ne daanaka bëriwul niir yi doxantu mën nañ ko am ci côté Guinée ak côté Sierra Leone ak côté Mali mais Sénégal daal moom asamaan su leer la ñu am ay niir nag baneen saa ñu am ko mais niir yooyu du am doole jóge géej daal di wàlli dugg ci réew mi peex mi ba tey mi ngi upp jóge ci côté Europe daal di wàcc diggante Ndar ak Ndakaaru mais loolu ci guddi gi ak fajar gi donc lañ koy gën a am guddi googu ak fajar gi sax ñu xool seddaay bi nu muy tëddee Ndar moom mooy gën a sedd ndax na am fukki degré ak juróom benn moom ak Thiès Ndakaaru na am fukki degré ak juróom ñett Mbuur am fukki degré juróom ñaar fukki degré juróom ñaar tam ñu am ko ci digg réew mi ak fukki degré juróom ñeent bu ñu demee ba ci Ziguinchor tamit foofu du tàng noonu ci guddi gi ndax na am fukki degré juróom ñeent mais ñaar fukki degré ñu commencé ko am diggante Sédhiou ak Kaolack ñaar fukki degré benn ak ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñett ñu am ko Kolda ak Kaffrine bu ñu demee ba Tambacounda foofu nañ am ñaar fukki degré juróom benn mais tàngaay bi mu gën a fësee ci guddi gi Kédougou na am ñaar fukki degré juróom ñeent ñaar fukki degré juróom ñu am ko Bakel ak Matam bu ñu demee ba ci bëccëgu samedi bi ñu xool tàngoor bi nu muy tëddee daanaka Ndakaaru dina am peex parce que ñaar fukki degré ñeent rek day am ñaar fukki degré ñeent yooyu nag moo gën a yées sax la ñuy am Kédougou ci guddi ga bu ñu demee ba ci Ndar tamit am ñaar fukki degré juróom-ñaar li ci des yëpp fanweeri degré yi commencé teg fanweeri degré ñaar ñu am ko Thiès fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko Mbour bu ñu demee ba ci Casamance fanweeri degré juróom-ñeent nañ ko am ñeent fukki degré benn ñu am ko Sédhiou nag tàngaay bi commencé di yokk bu baax parce que nañu am ñeent fukki degré ñaar fële ca Kolda ñeent fukki degré benn ñu am ko diggante Kaffrine ak Tambacounda mais raw gàddu gi nañ ko am Matam na am ñeent fukki degré ak ñeent Matam na tàng lool ci bëccëg gi ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Bakel ñeent fukki degré benn ñu am ko fële ca Kédougou ak asamaan soo xam daanaka du am ay niir asamaan su leer la ñu am ak jant boo xam day fenk bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee am nañu am peex moo xam ne dina desandi ba tey ci guddi gi jëm ci fajar gi côté Ndakaaru ak Ndar bëccëg gi tam du tàng noonu Ndakaaru ak Ndar du passé daanaka fanweeri degré mais li ci des tamit ay fanweeri degré juróom-ñett ak fanweeri degré juróom-ñaar la ñu am ci digg réew mi ak ay ñeent fukki degré ak ñeent ñu am ko fële ca Matam foofu tàngaay yu fës lañuy am donc mbokk yi loolu la ñu leen indiloon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam